dañuy ànd taataan ay kàddu yu am solo ci koo xamante ne nii xam nga li xew ay kàddu yu am solo ci koo xam ni yaa ngi jëriñoo sa xel mi di ci xalaat waaye itam ci koo xam ni yàlla dogal na booy wax ak booy jëf da nga koy def te yàlla rek tax nga xam ni doo ko lal ci narfeq mais aussi ci koo xam ni bëgg nga réew mi ñeent ñi ma wax kàddu yi day am solo trop ci ñoom ngir fi ñu jëm moo tax ñu ànd taataan ko après ñu dellusiwaat. waa ji nee naa leen cooli nanu delluwaat ci li ko mel dafa teg candidat wam ay ñoñam jug ne du ci dal Mame Boye Diao jug ne du ci dal Aly Ngouille jug ne du ci dal Boun Dionne jug ne du fi dal militant yi mbiicoo mbaaloo gis nga seen xeex ba démb ca biir siège ba Ousmane Sonko choisir candidat wam kenn yëngatuwul tout le monde est resté homogène ci jox fi Ousmane Sonko joxoñ ne ko fi nga joxoñ fa la ñuy xool loolu dafa métti ci xol nag waa ji fi mu joxoñ kenn tegu ci baat au contraire Pa Ousmane est-ce que xam nga ne ex Pastef moo ëpp doole Pastef gis naa ko bind ex Pastef ëpp doole Pastef waaye ex Pastef ba mu nii ba léegi saa yu rëg-rëg gii nii ngay dégg nii ci mbedd mi coow li ngay gis ci réseaux sociaux yi taxawaay bi organisation bi waa ji bu sañoon am loolu ah mais yow tamit du jar nga mere ña la doon wax tëjal parti ba tëj ko tasal ba nga tasee ba nga defee yëpp gisoo ci benn effet wala boog muy gën a yokk normal nga mer nag nit kese la ah oui parce que autorité bu ni toll ne kii mooy sama candidat gaa ya wan la ginnaaw te waxoon naa la ko fii. waaw bu ñu choisir candidat Benno dissous Benno amatul. ña ngay xeexante seen biir. ca siège ba ñenn ñi génn nañ Ousmane Sonko ba mu tàbbee Diomaye ba léegi wax ma benn responsable bu bougé ñoom ba ñu dissoudre ba léegi wax ma kenn ku transhumé kenn rek doo ci dégg benn. nuyu na leen bu baax fanu gudd ànd ak wér sutura ak barke jàmmi àdduna ak àllaaxira yal nañ ko yàlla bala defal muy ay kàddu Pape Moussa SOW juriste de grand juriste te du man maa ko wax mais ñi jàng droit comme moom xam ko ñoom ñoo wax ni naw nañ ko ci xam-xamam macha allah sénégalais yu bëri di ko baxel yal na ko yàlla defal jàmm léegi nag li mu wax doon loo xam ni yokku ci wàññiwu ci daf fi xew ñëpp xam ko ñëpp ci teg seen bët ñëpp ko gis te mooy boroom kër goo xam ni moom la ñu dénk tous les moyens doole ji yëpp mi ngi ci loxoom mais mi ngi yor njabootam sant leen ñu bañ mooy ki nga xam ni moo doon bëgg a tas këru jàmbur këram gi mu yor moom santaane na fa ñëpp bañ ñiy jaar fii ñiy jaar fa donte sax ba ñu koy def dañ doon xuloo xuloolu histoire de créer ay pions yu différents man nag mu am lu ma ci soxal loo xam ne day suma sañoon ñun sénégalais yëpp ñu bàyyi ko xel te loolu pour nga mën ko dégg dafa am rek benn jukki bu ndaw bu may def ngir nga mën a dégg fi ma jëm li waral coow li yëpp mooy président Macky Sall dafa bëgg ay élection am ci réew mi te Ousmane Sonko du ci bokk li doo nga waral coow li léegi nag bi mu ko commencé fexe ba tey ay pexeem sottiwul en résumé ci lu gàtt rek commencé ak moom ca fan ci campagne de diabolisation campagne de manipulation pour gëmloo sénégalais yi que kii da ngeen ko war a wàcc nit ku bon la salafiste la dafa am ñu nekk ci ginnaawam jaxase ko sëriñ si comme nañ fi defoon Mamadou Dia ñu jóge ci loolu mu dem ci deuxième stratégie mooy lan indi jigéen teg ñu jiiñ ko fi viol ak menace de mort ami sénégalais yëpp gàddul ci àq sénégalais yëpp àq boobu rek Macky boo ko dul xalaat ragal naa ni amoo sens ñu dem créer troisième stratégie mooy lan ñun kat dañ koy àtte te moom gisuñu ko te ku ñuy àtte gisuñu ko contumace lay tudd kon lii ak lii teg seeni tappale Ousmane Sonko ne ci réew mi ñëpp xam ko ñu ni ñoom Ousmane Sonko nekkul ci réew mi tëj ngeen ko ci kaso bi terewut ba tey moom moo téye réew mi moom moo téye askan bi moom la askan bi déglu moom lañ jox bopp lu ngeen ci mën xanaa kon muy war a mën a wane ni xeex koo xam ni yàlla dafa ànd ak moom mënta nekk mais xeex koo xam ni askan bi dafa ànd ak moom mënul nekk bu ngeen amoon sens teel koo nangu mais ñàkk sens mënta romb di ko bañ ba tax ngeen rey seen bopp lii mooy li yàlla dogal léegi nag kon lan moo fi des li fi des nag loolu nekkatul
Ousmane Sonko moo koy réglé entre nag moom ak président Macky Sall déedéet li fi des man gëm naa ne ci la Macky Sall jëm xam nga loolu mooy lan mooy léegi sax nag ay mbiru justice dama ko lijjanteetul léegi mbiru texte la faaleetul donte commencé na ko jëf mais da koy nag léegi confirmer mooy lan mooy léegi lijjanteetuma ay procédure pénale faaleetuma code électoral lijjanteetuma di justice wax faaleetuma institution faaleetuma dara léegi xam nga lan la par force léegi man maay def li ma bëgg maa yor gouvernement damay def li ma neex maa tey te li ma neex mooy Ousmane Sonko du fi bokke non seulement Ousmane Sonko du fi bokke mais du yéenay tànn ñiy bokk man maay tànn ñiy bokk te man sax nag maa bëgg sax continuer sax di yor réew mi ci samay pexe tax léegi damay tànn ñiy bokk ak na ma neexee par force léegi li ma fi des loolu moom Ousmane Sonko jaanam wàcc na ci Ousmane Sonko li mu mën ak li ko war def na ko Ousmane Sonko wàccoo na ak sénégalais yi lépp lu mënoon pour wan sénégalais yi jëf na ko ñu gis lépp lu mënoon pour wax sénégalais yi wax na ko ñu dégg sénégalais yëpp xam nañu fi Ousmane Sonko bëgg a jëme réew mi fi mu jëm ak ñun dafa leer wax ñu dégg doyul mu bind ko ci ay téere teg mu doon lu leer nañ ñi loo xam ni xam nañ ni kii fi mu bëgg a jëme réew mi xam na ko parce que wax nañu fi mu ñuy jaarale pour ñu dem fa avocat yi def nañu lu ñu mën mention spéciale surtout ki ci jiitu di maître Ciré Clédor Ly kon Ousmane Sonko ak ay avocat mu wàccoo nañu ak sénégalais yi lii na leer mu des nag lan mu des fi ma gëm ne Macky Sall fa la jëm ak ñun mooy léegi nag je m'en fous merde par force li ma bëgg mooy am jiwuñu ko lii mu bëgg a def jiwuñu ko waaye nag dafa xëy woruñu dafa xëy trahir ñu pare pour jàkkaarloog ñun pour imposer ñu par force foofu nag sénégalais yi ñooy xool est-ce que dinañ ko nangu Macky Sall nag am na droit ci waxin parce que tey ni ma ko waxee léegi jiwuñu ko lu tax mu war a mën a xëy teg ñu lii mu ñu teg tey mais nag ba mu ñu waree ba noppi pare na pour teg ñu ko am na kon droit teg ko mu des nag léegi est-ce que askan bi nag dina ko nangul lim bëgg wala du ko nangul kooku nag Ousmane Sonko jaanam wàcc na ci jarul xuloo jarul xeex parce que mag itam li nga koy bañal day fekk mu bañal ko boppam mi ngi ci suñ kanam mais man li tax ma gëm ni Macky Sall dina imposer le président day imposer ji li tax ma gëm ko xam nga la moo tax ma gëm ni man day imposer ji mooy lépp lu feeñ ca say nuyoon na ca ngoro ga dañ ko fayul fi ñu jaar ak moom wane na ko mais man plus précisément man bi ma gisaatee ministère de la jeunesse ñu joxaat ko Pape Malick Ndour ci laa xam ni Macky Sall sañ naa def forcing Pape Malick Ndour yéen a ngi mën a imaginer ministère de la jeunesse man tey li ma gëm mooy Pape Malick Ndour tey dafa waroon ñëw ba assemblée déposer lettre de démission ni man bàyyi naa ñu ne ko lu tax mu ni man li ngeen ma dénkoon damaa lajj parce que dama tële man damay bàyyi su ko defulul boppam ma doon xaar gouvernement bi su Pape Malick Ndour accès ñu ne ko yow li ñu la dénkoon da nga cee lajj da nga tële Pape Malick Ndour boobu gouvernement bi joxaat ko ministère de la jeunesse war koo voté la budget 33 milliards 400 millions et poussière mu continué waat di yor ministère de la jeunesse ndax yàpp sénégalais yi mën naa romb lii ndax bëgg leen a wan ni lu ma neex teg leen ko mën naa romb lii ndax bëgg leen wan ni je m'en fous merde ci laa jëm ak yéen mën naa romb lii Pape Malick Ndour bi nga xam ne tey moom moo ñëw banlieue ni moom dafa bëgg a xool ndawi banlieue yi nu mu leen jàppale amul kenn kum koy laaj ku dul mbër ça ne veut pas dire que mbër amul xel amul xam-xam déedéet am na ay mbër yoo xam ni macha allah gis nañ ko fi mais tey Pape Malick Ndour day war a mën a ñëw jël mbër ni ko damaa bëggoon dimbali jeunesse su banlieue bi ma bëggoon nga wax ma nan la ñuy def pour ma jàppale leen loolu mbër la koy laaj ci kuñ dénk ministère bu toll na jeunesse ñaata ñoo fi nekk ñoo ko mën a laaj fii jeune cadre yi ne fi moom la ñu jàng université bii ndaw ñi jàng fànn yooyu ba fees dell nekk ci dëkk bi ne ci marché yi di jaay ak lu ne ñu dugg ci di marchand ambulant ak di boutique mbagg ñoo xam ni moom ci lañ yor ay diplôme te soo leen woowoon ni leen nan laa war a def ak ndaw ñii ñu tracé la ay projet yu professionnel tegal la ci table ni la nii ngay def pour ndaw ñi am xëy
kooku wane na ni moom dafa lajj parce que léegi moom dem na ba moom yëpp na ci boppam ni xamul nu muy def dem di laaj mbër nan la war a def pour suqali ndaw ñi kii la ñu war a joxaat ministère de la jeunesse lii budul maa tey am na ci réew mi gars yi mais nañu waxante dëgg gi ma boo waxul dëgg wax fen ki sañ loolu sañ na àgg ak ñun 2024 ni par force léegi ci lay taxaw lijjanteetuma dara buñ ca àggee nag man benn conseil rek lay joxe mooy képp kuy gor amato place ci réew mi na nga génn réew mi te xam ni sa jaan wàcc na ñu mën a wax nañu ba sonn pour yee sénégalais yi ñu mën a taxaw nañ ba sonn jëf pour sénégalais yi yeewu sénégalais yi doon ay gor donte sax ci mësuñu nekk ay gor ci njaam lañu mës a nekk ndax ñu mel na Ousmane Sonko ñi fi jaaroon xeexoon nañ ci xeex bu rëy mais nag tey vent bi di souffler tey ñu am 1000 sens yàlla tegal ñu jëmm ju toll na Ousmane Sonko yàlla tegal ñu tey Afrique ni muy tëddee ñëpp xam ni ñëpp a ngi jóge ci li ñu nekkoon te mu tardé leen war a dem ci leneen pour Sénégal moom boppam moom ay ressources am développé réew mi ñu ànd liggéey ko loola ñun sénégalais yi bu ñu taxawee ni bëgguñu ko li ñu bëgg mooy lii ñu Macky Sall bëgg a yóbbu loolu lan la ci kenn mën dafa jar kenn di xeexawal di xuloo suba nañu bàyyi Sénégal moo bëgg loolu mais su boobaa képp kuy gor génn réew mi amatu fi place na nga ko xam man lii mooy sama gëm-gëm de mais li ma gis nii muy raam ca ñag ba la jëm Macky Sall ci forcing la jëm ak ñun amul demal maa ngi ñëw yàlla xam na ko ñun nag ñooy xool est-ce que dinañ nangu wala duñu nangu jarul kenn di xeexal kenn jarul kenn di xuloowate kenn mag lu mu nangu ñu teg ko dagan na fanu gudd ànd ak wér sutura ak barke jàmmi àdduna ak àllaaxira yal nañu ko yàlla booy defal ba beneen yoon incha allah